asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen dalalaat fii suñu seen bii di taawoun di ñëwaat ak yéen tey jii ci mathématique mooy réaliyaat ci mutataaliya xisaabiya deuxième leçon bi di fàttale képp koo xam si abonné ko nga abonné ak képp koo xam si tamit seetaan na leçon bu njëkk bi buñ njëkk a def ci mutataaliya xisaabiya nga dem seetaan ko ba noppi doog a ñëw seetaan leçon bii nii ëcc kon ñu dem day niñ ko defee woon rek lañ koy defewaat xaayda buñ si indaal dinañ si indaale am si la ngeen gën koo xam insha allah am si la bi lii la ñuy jox mutataaliyatul xisaabiya xaas yi yisaawi 19 wa xaaj yi yisaawi 31 mun ñu xaas yi yisaawi 19 wa xaaj yi yisaawi 31 kon loolu la ñuy jox mënuñu génnee leen question yi mënuñu awjit alxadd awwal wal asaas kon joxuñu ñu xadd awal muy alif joxuñu ñu tamit asaas bi daal joxuñu ñu dañoo génnee leen alif ak daal mu ni génnee leen xadd awal ak asaas bi. deuxième question bi mu ni al adadu 49 minal xuduud ndax adad 49 dafa bokk ci xadd yi nee na bu si bokkee wama rutbatuhu lan la taxawee ban placement la taxawee. beneen bi mu ni ñu awjit majmu xamsata asara xaddan mu ni génnee leen majmu 15 xadd yi njëkk yi majmu xamsata asara xadd al ula xudud al ula génnee leen ñeent xamsata 15 xadd yi njëkk yi. kon ñetti question yooyu moo fi ñëw. kon ñu fàttaleat ci xaanuun mooy xaanuun ñu fàttali si tuuti léegi alif xadd ëwal mi ngi jox ñaar yisaawi alif xam nga xaanuun bi lii lañu joxoon alif zaid nuun naaxis waaxid fois daal. léegi nuun bi mooy xaa sitta buñ la ko joxee wala xaa set. léegi alif xadd awal mooy alif xadd asaani mooy alif zaid daal ndax kii boo su wàññee un lay des benn daal. xaatwaa mi ngi jox alif zaid bii mooy salaasa nga wàññi si un mu jox la ñaata 2 nga fois ko ci daal bi mu jox la isnayni daal. noonu lañ koy toppee xaakaat yusaawi alif zaid 4 nga wàññi ci 1 mu jox la 3 nga fois ko ci daal bi mu jox la salaasa daal. kon mutataaliya xisaabiya xaas yi yusaawi 19 wa xaaj yi yusaawi 31 kon question bu njëkk bi la ñuy ñëw mu génneel ñu awjit alxadd awal wala asaas kon fii la ñuy sukkandiku ak fii mën a génnee xadd awal ak asaas. kon danañ ñëw def nii kon lu ñuy njëkk a def xaasiis mooy ñaata la ñuy njëkk a xam mu ni xaasiis gannaaw xaasiis yisaawi xaasiis bu ñu ko daan taxlil dañuy def nag alif zaid 5 nga wàññi ci 1 mu nekk 5 nga fois ci daal ba ca xaayda ba mu nekk xam sa daal nga daal def yisaawi 19 lii fuñ ko jëlee mooy 5 daal bee fu ñu ko jëlee mooy boo defoon nii xaasiis yisaawi mooy xaayda bu njëkkoon jaam alif zaid nuun naaxis waaxid fois daal mooy nga def alif amuñu ko da ngay def alif zaid 6 mooy nuun nga wàññi ci 1 mu des 5 nga fois ko ci daal bi mu jox la alif xaasiis yisaawi alif zaid 5 xamsa daal. kon xamsa daal bi foofu lañ ko jëlee kon lii lañuy def suñu muadala ula jëlaat xaadis tamit taxlil ko def xaadis yisaawi xaadis dañuy defaat alif tamit alif zaid 10 bi lañu wàññi 1 mu jox ñu 9 fois ko ci daal ba nekkoon ci xaayda daal def yisaawi 31 bi mu ñu jox
kon bii tamit mooy suñu muadala as-saani suñu deuxième muadala dañ koy def deux muadala. léegi nag fii nan lañuy dañoo jénneeloo am nañ alif am nañ daal dañoo jénneeloo alif ak daal. bu ñu jénnee alif ak daal fii nii il faut que ñu effacer alif wala ñu effacer daal. fii nag ni ñuy fexe ba effacer benn dañuy jël benn bi fii plus la fii plus la duñ ko mën a effacer dañuy jël si muadala bi wala bii nii ñu fois ko ci moyen 1 kon dañuy jël muadala ula bi la ñuy jël fois ko ci moyen 1 kon dañuy jël naat dëgg bu moyen 1 fii muadalati al ula ñu fois ko ci muadala ula kon dañuy jël moyen 1 naaxis waaxid boo ko foowee ci plus alif dalay jox naaxis alif nga foowaat ko ci plus naaxis fii saalif fii mu jabi saawi saalif 1 fois 5 mu jox la 5 daal nga defaat ji saawi naaxis fii zaid naaxis fois zaid mu jox la naaxis 1 fois 19 dalay joxaat tamit 19 kon muadala 1 bi dañ koy dindi daal fi def fii muadala 3 nga wàccewaat muadala saani bi boo wàccee muadala saani bi lu mu la joxaat alif zaid 9 daal isaawi 31 nga doog a plisser. léegi nag bu ñu plisser ni ñuy def alif moyen 1 ak moyen alif ak plus alif day jeex daal foofu day jeex. léegi 5 bo plus bii moo ëpp kon dañuy teg plus. léegi 9 nga wàññi ci 5 mu jox la 4. léegi nga wàcciwaat daal bi def yu saaf yi plus moo ëpp dañuy teg plus jogtu bind 31 nga wàññi ci 19 dala jox ñaata 10 déedéet 31 nga wàññi ci 19 dalay jox ñaata 12 la lay jox nga def nii 12. léegi kon am nañ fii 4 daal yu saa yi 12 kon fii ni ñuy def danañ defaat nii daal yu saa yi 12 divisé par 4 nga def daal yu saa yi 12 boo ko divisé 4 ñaata la lay jox 3 kon daal yu saa yi 3 kon am nañ daal. léegi jénnee nañ daal kon dañuy def fexe ba jénnee mooy xadd awal asaas a ngi nii asaas bi daal mu 3 la kon xadd awal dañuy def dañuy jël muadala ula bi wala saani bii nii daal di fu daal nekkat ñu def fa 3 nañ jël muadala ula bi ngi joxoon ñaata alif zaid xamsa daal yisaa yi 19. léegi dañuy defaat alif daal def zaid xamsa daal xam nañ ñaata la 3 kon dañ fiy def dañ koy fois ci 3 5 bi lañ fois ci 3 daal def yisaa yi 19. léegi bu ñëwaatee alif danañ ko wàccewaat daal def yisaa yi daal def plus 5 fois 3 mu jox la ñaata 5 fois 3 mu jox la ñaata 15. léegi nga def yisaa yi 19. léegi fii da nga ñëwaat muadala yi jàngoon nañ ko da nga ñëwaat daal def alif yisaa yi 19 mooy plus bii day jéggi fii ñëw fii mu nekk mooy 15 alif isaa yi 19 mooy 15 mu jox la ñaata 4 kon alif isaa yi 4 kon xadd awal alxadd awal isaa yi mooy alif isaa yi 4 asaas bi al asaas
yisaawi mooy daal be yisaawi 3 kon génne question bu njëkk bi mi ngi nii kon nii la ñuy génnee question bu njëkk bi kon ñu fexee dem ci deuxième question bi képp koo xam si am na lu la si lënteel boo ko waxee ci commentaire dinañ si dikkaat ba mu gën a ba ngeen ko gën a xam incha allah. ñu ñëw ci deuxième question bi ci mutataaliya bi nii mu ñu joxoon mun ñu xaasi 619 xaadi 651 kon deuxième question bi lan la wax hal adadu 49 xaddan minal xuduud ndax adad 49 ci xuduudu mutataaliya bii nii la bokk bu nekkee ci la bokk wama rutbatuhu ban placement la fi am kon bii xaayda bu ñuy jël mooy comme xaayda boobet tuutee si changé muy alif zaid nuun naaxis waaxid fois daal da ngay def isaawi 49 bii mu la jox isaawi 49 léegi alif moom génne woon nañ ko ne alif isaawi 4 ci xadd awal daal tamit génne woon nañ ko isaawi 3 kon fii bu ñëwee ni ñuy def alif dañuy wàccewaat alif lii mu nekkoon muy 4 nga def zaid nuun amaguñ ko kon da nga bindaat nuun naaxis waaxid fois daal ñaata la 3 kon da nga bindaat daal 3 la kon da nga bindaat fii 3 daal def yisaawi 49 kon lu ñuy njëkk a def lijjanti xawsu bii ba nag kon danañ wàcceewaat 4 daal def plus daal def zaid fii muujab fii muujab yisaawi muujab salaasa fi nuun mu jox la salaasa nuun nga def muujab fi saalib yisaawi saalib 3 fois 1 mu jox la ñaata 3 léegi nga def yisaawi 49 bi nga wàcceewaat ko léegi fii buñ gisee diggante yisaawi bi jëm côté bi ak yisaawi bi jëm côté bi buñ jëm côté bi am nañ fi benn adat boo xam si dafa ànd ak majhul muy salaasa nuun adat bi àndut ak majhul adat bi àndut ak majhul kon danañ wàcceewaat salaasa nuun 4 nga mooy si 3 4 bi xam nga plus la teg moo ëpp kon da nga teg plus 4 nga wàññi si 3 mu jox la ñaata 1 nga def yisaawi 49 léegi 49 nu ñu def fii léegi danañ amaat salaasa nuun daal def yisaawi 49 nga plus 1 bi mu ñëw wàcc nekk ñaata jéggi fii nekk naaxis waaxid léegi da ngay amaat salaasa nuun yisaawi 49 mooy 1 mu jox la 48 léegi fii da nga am nuun yisaawi 48 divisé 3 nuun yisaawi 16 kon adat bii di 49 ci mutataaliya xisaabiya la bokk moom placement mooy nuun comme ne boo defee nii xaa nuun yisaawi 49 be kon nuun fii lu fi nekk 16 bi mu la wax kon moom rutba mooy placement am boo doon compter ci mutataaliya bi commencé alif 4 di yokk 3 boo àggee ba ci 16e ba 49 la lay jox kon lii moo nekkoon deuxième question bi kon ñu ñëw ci troisième bi mun ñu awjit majmoo xamsata asara al xuduud al ula mun ñu 15 xadd yi njëkk yi kon fii jàngoon nañ xaayda bu ñuy génnee majmoo boo xam si majmoo bu ñu koy génnee waxoon nañu nii la ñuy def nuun ala isnayni nga def nii isnayni alif zaid nuun naaxis waaxid fois daal lii la ñuy joxoon nga xam ni fii nii nuun moom moo fi lan nuun mooy xamsa asara bii nii mu la wax kon da nga teg 15 divisé 2 nga def nii
isnayni nga fois ko ci alif alif mi ngi ñuy joxoon ñaata alif mi ngi ñuy joxoon 4 isnayni nga fois ko ci 4 daal def plus nuun moins 1 nuun moom nuun naaxis waaxit mooy 15 nga wàññi ci 1 mu jox la ñaata 14 daal mi ngi joxoon 3 kon daal mi ngi joxoon 3 kon nii lañ def fois ko ci 3 kon fii danañ am lii léegi ni ñuy defaat 15 bi mën nañ kaa wàcciwaat bu ñu neexee 15 divisé 2 léegi da nga am 2 fois 4 mu jox la 8 nga def plus 3 fois 14 da lay jox 42 nii la lay jox 42 léegi da nga wàcceewaat 15 divisé 2 15 divisé 2 ñu am ci xawsi bi 50 kon ni ñuy def 15 bi mënuñu kaa diviser 2 kon dañuy jël 50 ñu fois ko ci 15 diviser ko 2 dañuy jël 15 fois 50 lu mu ñu jox ñu diviser ko ci 2 boo jëlee 15 fois 50 da lay jox 750 yi nga fois ko ci 2 boo ko foowee ci 2 da lay jox majmu xamsata hudud al ula da lay jox 750 nga fois ko ci nga diviser ko 2 da lay jox 375 kon da lay jox 375 kon 15 xadd yi njëkk yi boo leen boole mi ngi lay jox 375 kon nii lañ koy génnee kon waaw kon foofu la ñuy yemale vidéo bi ba beneen yoon ak beneen leçon incha allah di leen fàttali ngeen abonné tey aimé vidéo bi loo leen si xamul leen lu leen si lëntal ngeen koy bind ci commentaire incha allah dinañ si ñëw ak yéen ngeen jàllale vidéo bi ba seen yeneen mbokk élèves jot si incha allah kon ñu leen jox di daje ba beneen yoon ak beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf